بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي خلق العوالم ويسر العلوم وأجر الأفلاك وسحر النجوم واستوى في علمه المنطوق والمفعوم ويعلم ظواهر سر المكتوم لكل قي عنده مقسوم وعجل معلوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو القي القيوم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وصلى الله على نبيك المختار صاحب المعجزات وأسرار والمعجزات والأسرار ودلالة والأسرار والكرامة والأنوار صلى الله عليه وعلى آله الأخيار وصحبه وأصحابه الأبرار ومجاهدين والأنصار وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين مبوكو أبدنا منسن مبوكو شيخ تيرنو مبنغ نيغن ما خمتي باي تيرنو مبنغ بروم ñanu khas te yoy yeb dinañ ñew ci lutu ko waral ma leen di nuyu kenn ku ci nek di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fu ngeen meuna nek ci goxu aduna te nuyu bobu mom lañu yalla boole subhanahu wa ta'ala ci barke yenen ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bala may sori nak dañuy gëreem suñuy kilifa suñuy wasila fu ñu meuna nek rek ci goxu aduna kenn ku ci nek ñu jox ko wacc wayam jaglel nuyu bi gëna tedd bi nga xamanteni moy sunu situ bop muy info askanwi nga xamanteni fa lillahi alhamdu wa shukru fa tabarakallah dañuy joxe ay information yu am solo waye diko joxe a temps waye diko joxe nak ci joxine bo xamanteni lu wër la lu wor la kon ñi ngi leen di jaglel nuyo te di leen jaglel ñaanal yo ñaan yo xamanteni ñogi ñaan yalla mu nangu ko bop bolé ko ci site yi nga xamanteni dana gëna mag ci Sénégal waye yalla def ci tawfiq bam ñu nek ñoo xamne dañuy jëriñ seeni ay wa rew gannaaw loolu nak delu sina tay ngir indi leen émission waye bala may dugg ci émission bi damay gëreum lutax may gëreum moy jall na ci ay jamono ñu bari di ma laaj lutax duma indi ay émission ma xamal leen na leen bëgguma def li ñepp di def dañuy ñew di leen won xam xam ngir wax leen wan leen na leen xam xam fa mu nekkon jugu fa tay la fa gëna nek famu nekkon djugu fa tay la fa gëna nek ba buñu défé bénn émission dañuy dawal nit ñi ñu xol ndax lañu def gis nañ ko yek nañ ko xam nañ ko ndax légui jamono bi kenn mënutul nax kenn ku ñu nax rek yow la neex kon nak fa tabarakallah ma sha Allah bañu défé les dernières émissions lañu gis né un peu partout dans le monde ñepp ngi ñuy contacté ñi di rafetlu xam xam bi nga xamanteni mom lañ ko doon def ta loolu nimbalu suñu borom la ndax yalla mo wax ci alcorane wa ma utita min al-ilmi ila khalila le ca dess muy ña nga xamanteni dañoo gis lañ fa indi woluñu wolu loolu woñu jagg yonneñu seen ay dërëm ñu gënne leen seen ay sarax ñeneen ñi ñu jëflante ak ñoom ñoñu nak gis li nga xamne moy resultat yi nga xamanteni fa lillahi alhamdu wa shukru yalla jaglen nañ ko suñu digënte ak ñoom ñu sant yalla amal leen ngeureum kon nak ñooñu nak un peu partout dans le monde fi ba Afrique du Sud fi ba Gabon fi ba Mauritanie fi ba Maroc Afrique lay ndeké ci bir Sénégal waxi nopi woy nak dem Italie Espagne Belgique France ba bir États-Unis ba Brésil ñom ñep ñu leen di gëreum di leen sant waye ñi gëna sori sax nek ci Saint-Louis des États-Unis ñom ñep ñu leen di gëreum di leen sant kon nga xamné lañu indi woon amna njëriñ njëriñ ni moy nit ñi gis nañ ne wax dëgg yàlla lañ leen waxoon ne am na ñuy fay seen dërëm te duñu gis ay résultat ñii de bokku ñu si fa tabarakallah ahsanul khaliqin ñi ngi ciy sant yàlla am na ci ñoom nag ñu ma laaj ne ma lan moo waral bàyyi Thierno Mbeng borom ñaanu xaas du caagiru maa ko tuddee sama bopp waaye dañu leen wax ne leen ci émission yi jiitu fukki at ak ñaar lañu def di wër xam-xam fa ñu jaar yépp di jëflanteeg nit ñi ñuy gis ne yàlla mii waxoon ne udduuni astajib lakum ñaan leen ma may leen moo ñu defal tawfiq ne ku ñu ñaanal yàlla dana nangu sa ñaan loolu nag dañ koy santee borom bi ndax yàlla moo wax ne su ma la defalee xéewal na ko sant nang ma sant ba ma santee ma yokk la kon nag sant nañ yàlla ci xéewal yooyu nga xam ne defal nañu ko ñoom ñoo ñu jël tur boobu muy borom ñaanu xaas lonku ñu ko
té gis nañ ci tawfiq ndax ñi nga xamné ño nek bitim réew ci biir réew yi ma tuddoon sank ñi nga xamanteni dañ ci amone problème soxna ñi nga xamné dañ ci problème amone problème choro ñi nga xamné dañ ci amone problème liggéey ñi nga xamné dañ ci amone problème ci cette entreprise yi ñi amone problème li nga xamanteni moy ay contrat de travail té dina ci ñew ci yenen ñoom ñepp fa tabarakallah ma sha Allah gis nañu biñu jëflante ak ñoom yalla def na ci tawfiq kon lool nak jar na ñu tuddoon ko leral ko ñu xamne du luñu jox suñu bop waye ña nga xamne ñoom lañuy jëflante ñoom ñoo yëkëti tur bop jox ñu ko alhamdullilah rabbil alamin wa ba'da zalika gannaaw loolu ñu santati yalla benen yoon li tax moy tay dañoo ñëwati ngir indi émission ci li nga xamanteni ni moy qatimu sulayman nak ñu bari boko waxé ni ngui koy jëlé moy dañuy wax né moy li fac rap waye ma wax leen na leen Qatimu Sulayman romb na rap mëna fac rap lim mën ci adina ak lim mën sax ci leneen lo xamanteni ni ci walu batin la kenn mënu wax mu toll motax tay ñu indi ko ngir baxé ko minde fi yi nga xamanteni am nañu dugg ci internet bi ngir xol ni jaaré ko ci site bi nga xamanteni moy info askan wi ngir ñu xamné ah Qatimu Sulayman kat du luñuy joxantu dañ koy ngëp dañ koy téy bari na ño xamné bo waxé ñu né fébar bo waxé ñu né rap waye dama leen wax né la lolo ci gëna tuuti té suñu duggé ci biir émission bi dina ko léral benn bu ci nekk fa tabarakallahu ahsanul khaliqin donc lolo lañu indi hon tijé ko nuyo ko gërëmé ko info askan wi waye gërëmé ko mbolém ñi nga xamné ils avaient eu confiance en nous yone ñu seen dërëm sans condition ñu ñaanal leen yalla mi waxon nañ ko ñaan mu may ñu nangu ñu suñu ñaan ñom ñu gis ay résultat fatéw mu aussi wa Allemagne nga xamanteni dama leen di jox mention spéciale ci ñafa nek xam nañ seen bop fa tabarakallah ahsanul khaliqin donc nak mbokk yi Qatimu Sulayman bi nga xamanteni mom la leen doon wax ñu bari ci suñu jamono ñi ngoy liggéey duma ne duñ ci gis résultat de waye barke Qatimu Sulayman motax ñom ñi am résultat ndax mbir sokay laal te xamuloko barke ba ca nekkon mën na tax nga koy def di ci gis résultat fekk boko xamone nak am lu upp résultat kon bokku na ci li gëna indi borom ñaanu xaas moy gannaaw bama leen woné jaaruway ñaanin ci musallasu ghazali wëlbeetiku waat di leen wonaat nak benen yoon ci li nga xamanteni ni moy Qatimu Sulayman te du li rek lañuy liggéey dañuy liggéey yenen waxna len ko waye nak da fay bax lele ñuy xamal nit ñi nga xamanteni ñoy yëkëti seen ay gërëm diñu ko jox ñu wal len yoono ñaanin ba ñu xamne ah deug limay waxon sank rek kuñ fi nax rek yow la neex fa tabarakallah ma sha Allah Qatimu Sulayman bom nak dañ ci indi touti démonstration mu ñu wax lepp ndax xam xam nima ko waxe won sank te alcorane ko wax yalla ñu ko wax wa ma utitu min al-ilm ila qalila dañ ci jox rek mu ñu wax lepp loolu ngeen di gis nak mom la lay indi ci ay misal yoy nan moy li nga xamantene fa tabarakallah ma sha Allah mom la len indil su ko defé ñu gëreum nak suñu cameraman bi nga xamantene ni mom mo ñuy ki ñu wax rek nañu wan tablo bi ngir ñu mën ko léral ak mbokk yi ci benn bu ci nek fa tabarakallah ma sha Allah kon mbokk yi ki ngeen di gis muy juroom ñaari mbir yi moy li ñuy wowe ci misal Qatimu Sulayman li lañu wowe Qatimu Sulayman ñu bari nak ci jamono dañ koy jël rek diko teug façon bu ne waye dina ñew ci leral ko ben mënuñu wax lepp nak waye dañuy ciof rek waye dama leen bëggoon wax ne ñepp ëpp ci nit ñi ngay gis ñukoy dag diko joxe bo leen la joon sax li ñu tuddu ñom xamuñu ko kon li da nga wara xam ndax dama wax ne xam xam moy batine da nga ci dut sa baram Qatim deug baatine deug ci dut sa baram ba xam ligey lan la ndax so xame ligey lan la moy tax ligey jox nit ki day and ak yaqeen te bu and ak yaqeen koku li ngoy jox day xamne xam nga ko te wallahi borom ko jeufandiko rek sunu borom def ci loxam rek nga gis resultat mu ñew kon li ngeen di gis ni moy juroom ñaar yi nga xamanteni mom lañuy wowe Qatimu Sulayman benn bu ci nek dafa am tour bi nga xamanteni mo ci jitu da fay ñew benn bu ci nek ci benn bëss ci juroom ñaari bëss yi te bu ngeen ma toppé ci émission yi jitu don na leen wax na leen
lepp day dox ci juroom ñaar ku sétane sama émission yi jitu di nga gis né waxon na né lepp day dox ci juroom ñaar yoy nak boko topone fofu ba gis li nga xamantene moy juroom ñaari bidiw yi da ngay ñëwaat encore ci juroom ñaar yi nga xamantene moy Khatim Sulayman nga xamné arkan bi kuko daggon muy Khatim jëwon kuko daggon ci juroom ñaari buntu lay génné juroom ñaar yoy nak mo nekkat ni bu ñëkk bi ci misal mo nekk ni mom moy japp bësub dimanche bu ci top moy japp bësu altiné bi ci top moy japp bësu alarba bi ci top moy japp bësu alhamis bi ci top moy japp bësu aljuma bi ci top moy japp bësu samedi mu dadi jeex kon dimanche la lundi mardi mercredi jeudi vendredi ak samedi lolou dafa jara xam ba taxna ki dugg ci Khatim Sulayman wala ki nga xamne dafa am yaakar ñu fajj ko ci Khatim Sulayman na xamne kikoy fajj wala kikoy ñaanal ci walu aduna dañ ko wara wax na xam ni bu xame li rek ñaan ba day gëna yomb ki nga xamne mom moy bësu altiné bi mom mo nek salasa hisin sufifat ba'da qatimin ala rakhsiha mislu sihami taqawasa moy ki salasa hisin moy ñetti téré yi nga xamne dañ ko solol mbaxana koku mo taxaw bësu altiné da yakarna ñepp ñi xamni altiné xamnañ ne altiné moy bësu yenenti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ci top moy wa mimun tamisun abtarun wa mimun tamisun abtarun moy ki ci top koku nak moy bësu mardi ki moy bësu mardi bi ki ci top moy summa salamun wa fi wustaha bil jaratayn tasharaka moy ki nga xamanteni dang ko indi ñaari tere suma wustiha ci digg ba suma fi wustiha ci diggam ci digg ñaari tere yi ñu jaarale ci bil jaratayni ñaari tere tasharakat muy am nak lu muy junju moy ki nak moy besu alarba moy ki bi ci top moy wa arba'atun shibhun alnamili sufifat tushiru ila alqayrat lirizq jumi'a moy ki ngay gis ni dama don wax sank nak ne ñi ëpp ci boole ñi ëpp ci ñi liggéey Khatim Sulayman boole la ñu ne Khatim Sulayman ngir fajj la waye dama ne loolu dina ko leral te fi la koy taxawé gis nga képp ku xam Khatim Sulayman nga bëgg ci taal nit mu am nguur niko yenenti yalla Sulayman amé xon ci misal bu gatt rek moy nit nguur yi moy ministre yi moy directeur général yi ba ci sax président de la république nga bëgg nek président de la république ñi borom xam xam yi dima dégg xam nañ li may wax fi lañ koy jaaré ci ki lañ koy jaaré muy wa arba'atun shibhun al-namil sufifat tashiru ila al-qayrat lir-rizq jumi'a takli kep ku ko xam ligéeyal lako yow mi nga xamne da nga don am wërseuk sa xaliss di tok sa loxo di bënd suñ lako ligéeyalé fa tabarakallahu ahsanu khaliqin lepp lo amati day tok way day jëriñ moy ki ngay gis ni té li ci gëna gatt moy su fekkon tay da nga don xol ci digënté muy ilmu hadd ngay wax digënté ben ñaar ñet ñent kon mënon lañ la wax né ki 1111 la bu doon li 1 nga ko jappal kon mën na jox lan né 1111 la té su fekké né li 1111 la jappal né 1111 mo taxawé la taqaf bulti darabu ragal dara kon kay Khatim Sulayman du ay tiaxan mom nak mo taxaw taxawayu bësu alhamis bi ci top nak moy ki ngay gis ni ñu wowe ko waha'un shaqifun muy ha bi nga xamné ha ni ngeen xamé ha ci ñi nga xamné xamnañ huruf ijriya muy ha bi mom nak dang ko utal geen dang ko lonkal mu geen mom nak mom mo taxawé besu aljuma bi ci top nak moy summa wawun muqawwasun fi nak dina ci def ben taxaway moy bari na ñoo xamantene dañ lay xnal xam nañ Khatim Sulayman bo lay laaje dañ nal ki faala ki du fa ki wa wawun muqawwasun la moy waw bi nga xamne dang ko lonkal bu doon fa dang koy tomb ci suuf wala ñu tomb ko ci kaw waye du fa legi nak ni ngay gis ni manam ki kon mala waxon mom moy taxawayu besu samedi ñu daal ñëwaat nak ci ki nga xamantene nak moñu ndax bi ngeen may top gis ngeen ne commencé wuma fi way fi la commencé jéxalé fi li nga waral moy Khatim Sulayman bo ci bëggé tal nit té loolu lumay may la ñëpp moy bo ci bëggé tal nit rek
nga bëgg nit koku mu am bayré bo xamanteni dana yim mbolem mindeef doomu adina dana yim mbolem mindeef fi nga koy jaaré ak fi nga koy jaaré ak fi ki nak mom moy bëssu dimanche bi mom moy wa akhiruha mislu awaili qatimun qumasiyul arkanin wal sirri qad khawa mom mo nek ni bay suñu la ci ligéyalé bayré wala ñu ligéyal la ci luy indi alal di nga melni bidiw ñu mel ci bir ci kaw asaman non ngay mel fa tabarakallah ma sha Allah buñ ñu bëggon wax nak dinañ wax nak na le li xamal ne turu yalla la japp li turu yalla la japp ni nga xamé ne yenen ti yalla Suleyman suñu borom waxna ak waxal netti nañu qissam ci alquran waye ñu teunk rek wax ne li ngay gis ni turu yalla bi mu japp ba tax mu meuna fajj ay aajo ba tax mu meuna fajj rab ba tax mu meuna fajj febar ba tax mu meuna dakk lepp lu nit di ragal moy dafa japp turu yalla bu ñuy wax alif lam mim allah la ilaha illa huwa lol la japp alif lam mim allah la ilaha illa huwa la japp ki la ngay gis ni moy alif lam mim ki ngay gis moy allah ki ngay gis moy alif lam mim mo nek ni alif lam mim moy alif lam mim mo nek ni allah mo nek ni moy allah la ilaha te lol la waxone moy la ilaha kon alif lam mim allah la ilaha illa mo nek ni huwa bi nak mo dal di ñew moy huwa kon turu yalla bi nga xamne mom la yalla joxone yenen ci yalla Suleyman mu diko liggey ba tax mu note jinne yek rab yek sheytane yalla yombalal ko muy meuna liggey lo lepp luy minde fi yalla ba ci ngelaw le lepp rek neen ko degge alcorane diko netti bugu ñu ko gëna xotal ndax day jël temps moy turu ismullahi azam bim don liggey moy alif lam mim allah la ilaha illa huwa mom nak lañ def ci chaque ligne mu dal di nekké nak ni nga ko gisé ni fa tabarakallah ma sha Allah barké bi mu am nak motax ñu bari bo ñé ñu la koy bindal dañuy ñew rek jël ben ci khatim ya jox la ko fi nak dama koy feñal rek ci ni ngeen ko gisé ni waye nak ma wax leen légui né du lepp la fi feñal ndax am na ño xamné ay pirate kat lañu ay pirate kat lañu ah ñu feñal ci astout rek ngir wax lenn ci ngeeneelu khatim Suleyman gannaaw bima len feñalale li nga xamantene moy dox fi ndax lu tax ma wax ko li tax ma fañ ma wax ma bëgg feñal li moy dafa am ñoom dañuy ñew naan li ngeen gis muy khatim Suleyman biru seytane la c'est faux khatim Suleyman ismullahil azam la waxna len ko legi moy alif lam mim allah la ilaha illa huwa sunu borom nak subhanahu wa ta'ala mo waxon ne fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun na ngeen laaj ñi ngeen xamne ñom ñoo xam su fekke ne yeen xamulen kon ñi nga xamantene dañuy wax ne khatim Suleyman biru sheytane la nañu xamne khatim Suleyman bu biru sheytane waye dañ ko feñale bil isharati moy junju dañ ko junju ni rek waye li lay japp dem na nak ba nga xamanteni dina japp benen turu yalla muy waye lolu duñu ko feñal ndax ismu suryani duñ ko fay meuna wax ci li nga xamanteni moy télé yi wala internet bi seulement rek dañuy wax rek ne bokku na ci turu yalla yi nga xamanteni japp nako té lolu borom xam xam yi suñu ma déggé dinañ ko xam moy bokku na ci ki nga xamanteni mo taxaw bëssu dimanche mo japp fardu ki ci top mo japp jabbaru ki ci top mo japp shakuru bi ci top mo japp sawabu wala bula nexe tam nga ne sabitu bula nexe tam nga ne sabitu ki ci top fardu jabaru shakuru sawabu ki ci top mo japp zahiru ki ci top mo japp khabiru ki ci top mo japp zakiyu kon juroom ñaari tour yi ñom la khatim Suleyman japp sudu ton daray
ñu feñal ko ba wax leen fu mu gënné ci alcorane ñu wax leen turu yalla bi mu japp nga xamanteni juroom ñaari araf la te fatihatul kitab bo ci démé mbollem araf yi nga xamanteni moy juroom ñaar fuk ak juroom ñetti araf yi nga xamanteni ño japp araf araf ñom ñep ñew nañ ci alcorane bam dess juroom ñaari araf yoy nak duma ko feñal waye borom xam xam yi ñom buñu xol dañ xam moy fa ja ja sha fa bi nga xamne moy japp te te juroomi tewel za ak kha ak zay ma baye nak borom xam xam yi ñom ñu wëyeelal seen bop dajale ko xam nak loolu ban turu la japp waye loolu taxu ñu won jox kon suma ñewate fi nga xamantene nak ku la ci bëgg jëriñ daf la koy bindal khatim waye dama wax sank ne bari na ñuy ñew ben khatim rek lañ lay bindal mo xam nak ñi ci ëpp dañuy fekk ñu dajé ben kunaaje rek wala ñu dajé ben borom xam xam mu jox leen rek na leen li khatim sulayman lañ jël te fekk nak khatim sulayman xamal ne par bëss lay daw ndax dama la wax légui na la ki dimanche la ki lundi la ki mardi la ki mercredi la ki jeudi la ki vendredi la ki samedi la kon kay ki ñew da nga wara xam ban bëss la ñew bu ñew ci loolu ngui koy teggale khatimam bi loolu nak ku ko mënul mëna ko ligé il faut nga xam ki ñew ban bëss la ñew nga dag ak khatim bi ci bëss bi mu ñew woy lo tax na ngay gis ne kon bëssu dimanche mo nekk ni bëssu dimanche bi mo nekk ni su fekkon ne tay yi ki ngay fajj ki ñew wërseuk moko taxaju dama koy teung rek amna benn ci ñaari boko wara dagal bu de kay fajj nak moko taxaju ku febar la wala ku ciat japp la wala ku lami japp la wala ku beut japp la wala kuy liggey ba liggeyam teju la wala ku nu liggey la ba meunatul juk wala bu demé place am teju mu yaramam di 10 wala digënté jëk rek jabar wala ko xamanteni ni fa tabarakal dafa nekkon ci place difa liggey mais munu fa am dara wala ko xamne loxom dafa bënd benn ci ñaar yi mo ngay fajj waye bu de ko xamanteni dafa bëgg contrat de travail wala mu bëgg xaaliss ci saasi wala mu bëgg nguur wala mu bëgg am am wala mu bëgg xam xam wala mu bëgg sax bayre bo xamanteni dana melni bidiw ci kaw asaman benn ci ñaar yi nga koy liggéeyal bu de nak dafa ñew ci bëssu bëss bi mu ñew dañuy tambalé rek pour ngeen comprendre bëssu dimanche bi mo nekké ni bi day jël bu benen bi day dafa ñu neub ko nak ngir bañ pirate kat yi aljina bi dañ koy tepp ñu ñew ci bëss bi nga xamne moy bëssu mardi bi momit gis nga ni lay duggé kon bu boba benn bi day jël bu benn bi day dafa jël bu moy lay xëc lepp luy nit di ut ci walu wërsegi adina dafa moy day dakk lepp lu nit di dakk lu ci walu adina mo xam lu mu ragal la pexet non la nit ak dina rab ak sheytane bi ci top mo waron nek alarba bi waye gën la ñu neub waye ñu indi bi nga xamne moy alqamis bi ci top moy bësu aljuma bi nga gis ko ni bi ci top mo waron nek bësu samedi bi waye dañ ko neub ngir ñi nga xamanteni fa tabarakallah ma sha Allah ñu bayti xam su ko defé li nak ngay gis misal bu ma ci joxe lenn rek la moy so jëlé ci misal bo jëlé bësu dimanche bi so jëlé bësu dimanche bi ni la wara duggé su fekké né dafa am lu la ci taxu jox mom moy jitu ci khatim bi nga duggal ko amna ñoo xamne na bo ñi ñu ko gisee rek lañ koy duggalé waye yeegal na képp ko def barké khatim sulayman mo ci dox waye lu la waron defal do ko gis motax da ngay day ubbe ko teju wat motax ngay gis nit na la dama don fañu rap ba sonu pourtant waji ne bindal na ma sax khatim sulayman wala jox na ma alcorane waye affaire bi dafa ñu wat pourquoi parce que bamuy dag khatim bi xamul nuñ koy tof taftalé mbir mi dafa wara am tof dafa ko wara topanté niñ ko wara topanté nak moy nga xamné bo duggalé rek da nga wara top waye nek ne dang koy gisse ni rek binduko kon tay ci misal mo la do jox rek dina la wax na le ki ngay gis ni moy djel bu bi moy dougal bi ngay gis nak moy dafa bi motax mom gis nga dafa ubbe fi rek dani daw day ubbe fi rek dani wacc digalem nak ci besu lendi bi mu indi benen bi te waxo na la kon ki bu nekké dimanche kon ki moy lendi kon fofu lendi bi non la waron demé nga gis ko ngi ni bu doon nag da ngaa dem ci mardi bi boobu laa la nëbb kon bii la waroon doon boobu laa la nëbb kon nag mercredi bi boo ñëwee gis nga nii lay doon te mercredi bi mi ngi nii pour nga mën a comprendre ci misaal bu gàtt donc nag lii soo ko toppee
ci ngay xamé né kon khatim souleyman dékété du ay tiaxan khatim souleyman dékété du ay fof waye nak mbokk mi dama la wax na la ki la bindal li nak ba paré ngalla way bu la bëggé jërëñ du tiaganu yow da ngay dem sangu rek mom mu tok dem teddi nelaw wala bu yone ko saxaj mu jëndé ko ñaari dinar lek ko tok dédé dafa wara dëgg ay nelawam ndax dama la wax na la ki lay ñaanal bo bëggé gis bo bëggé gis ñëriñ wala mu bëgg nga gis ñëriñ dafa wara waxon na la ko ci émission yi wén la dafa wara nek door kat bu mëna door yor pistolet xam li ngay xam limi door muy sa aajami ban waxtu la wara genn bu ko doore rek te jaaré ko nak ci li nga xamanteni moy xam xam bama la waxon muy xam xam bi nga xamne bo jallé ci émission yi parce que di nga fa fek ma wax la nak nala fofu nak lay xamé sa bidu bi ban waxtu lay genn mu daali nak jox la li nga xamne moy khatim sulay ngay sangu ci budé da ngay faju wala da ngay xëc ci wërseuk bu ko défé nak mom nak mu daali jang nak la nga xamne mom la wara jang bu digé su ko défé nak li ngay gis ni lolu ngay gis waye lam wara jang nak dama len ci ñamal touti rek ngir nga xamne mbiri du ay tiaxan nga defé li ngay gis ni yow mom ngay sango waye nak dina ñew bala ma la wax na la li ngay sango ngir kep kuy gis li mu yaakaar na xam xam baangi ni li lay jël rek diko sa diko bind kep ku la bindal li kesse kesse xamal na li du japp arkan bi moy li ngay gis ni arkan bi li la ñew moy diko wër ni aya alquran wala bok mané saru alquran moko wëra wër absaru alquran mo wara wara tere tere yi ngay gis ni du ay tere tere de alquran la ci bu ñëkëme ki bo né bismi bo tay ci par exemple lepp lu ñuy ubbé yenen tabi sallallahu alayhi wasallam nañ ko ubbé ci bismillahir rahman bu ñu bëggé mu am barké bo jëlon bismi mi ngi ni da lay wax bismi lahi rahmani rahim allah akbar waye bu lolu wéé dama la wax na la saru alquran moko wara redd saru alquran bobu nak boko topé ci kuko xam boko xolé mom yépp boko jëlé ben kalima par kalima moy bat ci bat boko topé mom mo lay jox trait mo lay jox arkan bi mo lay jox khatim bi buntu bu ci nek dal di jël nak ben buntu ci yi nga xamantene moy juroom ñaari chaque lu yi nga xamantene ñoy feñ ci khatim sulayman ngay sango nak mom nak mu lay doral ci lama la waxon nak ci émission yi jitu yi né la waji su xamé xam xamu bi nga xamantene moy xam xamu nujum bidiw day xam ban waxtu nga wara sango ban heure nga wara saraxé kan lañ ko wara jox fan lañ ko wara génné té lo dina ci indi légui ay misal mu dal di lay wax na la sangul ngay sangu mom nak mu commencé la jangal li nga xamne mo wara and ak khatim yi mo xam da ngay jël bu da ngay xëc wala da ngay faj su ko défé nak fofu nak ngay gisé nak da na waxtu nangam nga wara jël khatim bi nga diko sango ci misal ma lamay wax rek na lamu wara jang nak té mu wara and ak mom bokku na ci bismillah ruqi bihi ihtadat ila kashfi asrari bi batinihi intawa wa salaytu fi sali ala qayr qalqihi muhammadan wala muhammadi man zaqa dallata wal alad muy dadi wey nak lolou lañuy woyé xam lolou lañuy woyé qasida bi nga xamné moy qasida samsam mu dadi wey nak duma indi lepp lolou nak la koy ñexé li gaay di wax naan ku yokku ci ré yokku ñex joxna la ci ré ci misal yaangi lek waye bo démé ba soxla ñex nak lam koy ñexé moy lolou ma wax nak na la du ciaginu da ngay dem rek ci waja mu jox la rek ngay sama waye dédé yow bo démé ba teud na law mom dafa wara jaay ay nelawam di la liggéeyal ndax yaa yëkëti sa gërëm jox ko alal nak dafa melni karaw bakkan bu ko waye xëccé day saf sax lolo tax nak ki nga xamanteni day liggéey ngir wone doley alquran day liggéey ngir wone mu'jizat bi nek ci alquran day liggéey ngir feñal né alquran dëgg la deug lepp lu julit soxla war ko outé fenen ni mi ngi ci alquran li yalla wax ne ma faratna fil kitab min shay wa nazzalna min alquran ma huwa shifaa'un wa rahma bu ko beugé deugal da fay dadi jaay ay nelawam jaay ay beug beugam jaay ay soxlam nekku ne da fay beug na xaj bi duggu rek borom ñaanu xass fa tabarakallahu ma sha Allah.